bëriwuñu wante ñu ngi def lu ñu mën CNG bi yaa may dégg est-ce que amuñu moyen boo xamante mën nañ ne booy sëy de xaar ma jox ko 2 combats si année bi wala Bélé de xaar ma jox ko 2 combats si année bi Badegem yi xaar ma jox ko 2 combats mënuñu ko suñ ko mënoon dañ koy def léegi yàlla yeneen sport ñëw yu méngoo làmb yu méngoo sport combat dañ boole ñu xool ñu koy organiser mais yéen aussi su boobaa yéen ak seen staff yéen war a njëkk a organiser wu ci ni ngeen di jëlee combat yi ak date yi nga xamante ne moom lañ leen non xam nga problème bi la waaw gis nga tey maanaam fii promoteur da lay jox combat ne la du la jox date boo xam ne lu régulière la waaw danaan la bëgg naa nga bëreel ma mois de nangam tey booy xool combat yi fi taxaw yëpp comme tey par exemple dañ ne Eumeu Sène ak Ada Fass wala Sa Thiès kii la ñaata le 5 xaw ma le 6 mais loolu dañoo mébét rek mun nañoo dem mu am comme si que mun nañoo dem mu bañ a am loolu la quoi da ngay toll foo xamante ni mooy booy see am nga ci xalaat yaakaar naa ndax yow bëgg nga dugg ci ceeb maa fi sax waaw MMA bi bëgg naa tey nii rek bala ma fay jógee bëgg naa signé waaw parce que mais gis nga coow yi nga xamante ne moo ci am parfois diggante mbër ak adversaire am wala mbër ak promoteur wala mbër sax ak CNG waaw mbër ak CNG bi moom côté boobu comme gars yi liñ ci expliqué rek comme dañuy jël ay combat bien avant ñu leen di jox combat Sénégal fii nii loolu erreur bi nekkul ci mbër yi mais également nekkul ci promoteurs yi mais ci CNG la nekk parce que tey mënoo ma tëggal làmbu Sénégal jox ma date boo xam ne fixul ma gis combat MMA date bu assuré maanaam du ma ko jël te damay liggéey comprendre nga te tey mais CNG considéré wul kii bi mais comme nga ñëw ba sa combat jege ñu ne la doo ko bëre comme nga jël combat MMA waaw xamuñu nan nga ko jëlee ba combat bi jege ñu ne la doo ko bëre parce que combat bi nga signé fii nii te ñoom xooluñu woon ba xam balaa nga koy signé combat ban nga jëloon fële loolu tamit problème yi day démarrer te bu boobaa yow mbër mi nekkul yow yaa def faay bi wala promoteur bi comprendre nga tey ñi nga xam ne commencé nañ xeex si MMA bi promoteur bi balaa mu leen di jox seen xaalis war na si waxtaan ak ñoom ba pare ban contrat nga signé si ban date après dinañ xam CNG tamit def si liggéeyam quoi su ko defee problème du am comprendre nga mais là en tout cas daal mbër mooma war nga mën di xeex fii MMA ba pare di bëre fii nii. est-ce que CNG daa tukk ci daa nekk ci MMA dafa bokk ci MMA bi seen contrat CNG bu nekkul ci ay non mais nag attention ku ñu laaj contrat tey ñun bi ñu laajee contrat CNG dañ ñëw dem ñu andi leen suñuy contrat ñu jox leen ñu liir ko loolu ça n'a rien à voir parce que waaw CNG moom bu fekkee ñoom dinañ seen yoon nekkul ci kii MMA waruñu leen laaj ay contrat non mais attention parce que tamit tey non boo jël avance jàmbur tey yow ak promoteur bi CNG moo leen lié. non Lamine li mu wax nii laa d'accord sax parce que am lu tax lool. nit ki balaa ngay am sañ-sañ ci nit ki day fekk nga nekk fa. benn deuxième bi mooy lan. mooy yenn fois promoteur yi dañ lay wax date bii ngay combat. yaa ma dégg ñu jàpp date boobu doon ay jafe-jafe am si lamb. ñu pousser leen date ba comme si combat sama combat lu tax ma combat ko la. waaw Franc ak Ama Baldé am na ko si gaañu woon ñu ajoon lamb ji. xamuñu kañ lañ ko aj non Franc ak Ama Gris Bordeaux non Franc kii kenn musu ko Ama Gris Bordeaux lañ ay 4 fois waaw non am na Franc ba mu bëree ba pare am na benn problème bu fa amoon ba benn xale dee xaw ma ba ñu ajoon lamb ji ku ñu agressé woon xaw ma ba ñu ajoon lamb ji lamb ji ñu ajoon waaw lamb ji ñu ajoon buñ ko ajoon loolu yow su combat mujj bi ngay wax waaw mooy combat MMA bi ak combat bi xam nga waruñu woon tombé lu war a ma combat le 6 avril mu ñëw le 5 combat le 6 loolu laa lay wax parce que man suñ ko bàyyi woon noonu date bi ñu ko kii woon man damay combat fii ba pare dem combat ji te damay am benn temps 1 mois comprendre ante problème bu amoon ba ñu ajoon lamb ji léegi ñu toog xamuñu kañ lañ koy aji te man ma war a dem combat ji loolu war a ma dem le 13 mars laa dem nekk fa ba le 29 ma combat ñu woo ma ne ma le 6 kay bëri ma leen di garaaw man damay ñëw bëri parce que du ma lekk avance jàmm du toog ñuy ay dafa daw ak ñi loolu du ma ko def si laa toogee toog foofu ba le 5 laa ñibbi si heure bi fekkul ma ñëw ay minutes laa ñëw toog ma xëy suba dem bëri ma Batista le 6 loolu mooy erreur yooyu ñooy faral di am te mbër bi jël avance promoteur bëggul yenn décision yi di am su sañoon day combat ñaar yëpp wala mu xool nu mu koy organiser. ba pare ñoom dañoo comprendre benn affaire rëg du moom moo njëkk a gaañu Boy Niang moo njëkk a gaañu. mais il faut ñu comprendre loolu. dëgg la loolu moom dëgg la mais Boy Niang bi mu gaañoo aussi yéen bi Boy Niang dugalee guérison mu ëpp 3 mois da ngeen a ñëw taper sur la table nii non duñ ko def. waaw parce que loolu lu mel noonu nar naa répété wu. parce que yéen 3 mois yi mi ngi war a jeex
le 19 novembre xaw ma le 20 novembre. waaw te waa Kër Boy Niang gis nañ ñu ngi commencé yëngatu instant bii nii. waaw mais ñoom lu ñuy yëngatu. ah li ngeen yëngatu woon nañu yëngatu ñoom. ah mais Lamine attention dafa ndànk fii nii nit ñi bu ñuy régulariser ban CNG la ñuy régulariser ci combat bi ah. parce que instant bii nii tamit lamb dafa tëj sa waay munoo nekk fii naan da ngay lamb rek continuer de lamb dafa tëj instant yi dañuy organiser waat nañ bàyyi ba ñu organiser ba pare ñu teg lépp si règlement après ñu ñëw ñu bëre. mais tëju lamb moom octobre tëju lamb du dara bokkul ak ay tëju lamb moom benn weer wala ñaari lamb ngi noonu ñi combat yaa ngi commencé waat di defar waat di jëflan mi ngi noonu lamb moom tëju moom bu ko. waaw mais Badika 15 novembre boobu aussi est-ce que dana fekk ñu commencé joxe date yi. parce que dañuy dem fédération. mais xam nga bu ñu nee lamb benn weer lañu wala ñaar da ngay calculer entraînement bi nga war a entraîner mais mu ju lamb tëj rek. mais Lamine waxuñu ay entraînement ñun administration la ñuy wax ñun moom waxuñu ay waxu tëju ay boo préparé wul mi ngi noonu. xam naa moom Badika Sarr moom yàq na confrontation yàkkamti na moom si seen confrontation. Franc rek mais si yenn dàllam rek lay mujjee de boo bëggee dégg dëgg de kii nii bu ñuy confrontation kii si yenn dàllam lay mujjee kii yan argument la am. bu leen tax Franc mer wala waa jàppat kan mooy mer. non bu leen tax nit ñi mer mais ñan ñooy mer tollootuñu catégorie lamb Badika nu ñu tolloo catégorie mu ngi bëree Boy Niang dama la mën a wax daal Badika waaw Badika màgg na te xam na yoon bi léegi Badika xamul yoon xam na yoon champion la de Badika champion la de Badika champion la toog naa wax ko feneen moo di yow kii Lamine okkal ma Badika mi Franc da koo gën a cher Badika waaw Franc dafa daan Ama Baldé daan Eumeu Sène mi nga xam ne Badika nga xam dafa daan Sa Thiès dafa daan Reug Reug waaw yow kan mooy mer nga di kan ci bu ñu tax kan mer nga wax Franc wala dégguma non Franc sañ ko kenn sañ na tuddati Franc di wax Reug Reug lu tax loolu non loolu mënut a yow bàyyil ay xaw ma kan daa daan Sa Thiès kan moo daan Sa Thiès Eumeu Sène kan xamoo ko daan Reug Reug non waa Sa Thiès moo daan Reug Reug loolu dama ne Sa Thiès moo daan Reug Reug waaw Eumeu Sène daan Sa Thiès waaw mu ngi nii Bombardier ngi nii daan Modou Lo Reug ñëw daan Bombardier loolu du dara si lamb non du bokk de bu luy di faral bu leen ko indee France Reug bu leen di Bombardier bon bu doon loolu mooy indi France ndax France daan na Bombardier yi numéro France boobu noonu Bombardier instant bi daan ko du référence ci lamb maanaam honneur la maanaam da ngay bëre moom pour tey maay bëri mos beneen maa bëgg a bëri beneen bi bëgg na bëri Moustapha Gueye lamb ji si donc beneen bi tey Moustapha Gueye mag la beneen bëgg na bëri waaw man loolu laa daan boo xool man xam naa ay VIP moo gën a éco yi dal na ñëpp waaw lamb yàqu lamb yi rawante amatu ci de amatu si rawante amatu si am na ci kay am na ci kay Badika am na VIP yoo xamante ne Diop doo lañ bëgg a kii bëri lañu yooru instant waaw waaw am nañu waaw ñu doon jël mais Franc xoolu ñooñu Franc xoolu ay Diop de xool da maanaam Lamine sa waay Badika man xamala laa nangu waaw nangul ne Franc mën na mën ñenn ñi mais Reug moo ko mën ñu avancé loolu yàggul ba Mbacké dañu leen mën ba soxlawuñ leen da ngeen a def daal ci lam am Franc Sa Thiès da leen a daan am na Franc da koy génne li ma ko daan dëgg ma gis nga Lamine nit caaxaane lamb dañu jëloon combat du ko caa wala ba Sa Thiès daan leen gis nga Lamine gis nga lamb mooy loo Franc dafay am yoonu lambam waaw léegi nag Sa Thiès moom daan ñu mooy yàqal ñeneen ñi si kanam di déglu moo di déglu président Jambar Mansour di déglu Limat di déglu gis nga Franc tey ñoom leen noonu la ñu mel lamb duñ ko caaxaane kii tey boo gisul tey bërëb mi ngi Europe mi ngi entraîné noonu ñu noonu mais tey bu ñu la wone tey regret ni mu nekkee xale génn ñëw Sa Thiès bu am di ñëw jël combat boo xam parce que ñu daal la ci am de Eumeu Sène ñëw taxaw ni pour Sa Thiès mu teg fa lem ko sànni ko gis nga Lamine gis nga lamb du foo après Bombardier ñëw daan Modou Lo rek ñëw daan Bombardier alxuraan suñu aj ci lam moo taxaw mais gis nga bu doon jamono ji dama maasee ni Lamine nga gis dëgg kala ci alxuraan kala kan bi boo maasee kan caare dama fa daan ay mbër Cheikh Kane du ma Reug dama koo daan bu ma dañ dëb ma ya Reug daan Franc loolu waxuñu loolu dama ne Reug Cheikh Kane dama koo daan te Reug ma Reug ndam yi dama ne Cheikh Kane dama koo daan dama ko yàlla yërëm xaari ko àjjana lam dañu wax nag nga déglu ko non moom moo war a diw dama ne ko ba toll suñu jamono waaw barke la xoola yaram war ko bu rek war ñu bu rek non naanaan la moom kenn dafa xam lamb Lamine dafa xam lamb am ñoo xam gaay na fort ci lamb mais Badika ci ay lamb Badika dafa judd ci séeréer judd ci Badika jimla yoon Badika non su dul loolu sax Badika dafa xam lamb Badika déglu ma Badika wax naa ko non plat bi Franc teg ba Badika xoola mais rek tamit su foogee du doon am xoola Badika wax forme boxeur la xam nga ci lamb boo xooli barke la boo xooli
kii léegi tànk yi dafa am de kii non Lamine wax naa ko Modou Lo bi ñu dajee barki démb maa ngi koy nuyu tamit de passage ku baax la nee naa ko yéen waa Parcelles yéen a ñu yeb waaye Franc yabuñu kanti Modou Lo yéen waa nu mu tëdd wax yéen waa Thiaroye